رديت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وناني فأكرم به ربا. ayubés bu ne Al Mouridiyyah TV di ànd ak yéen ci bindi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ak kenn ci borom xam-xam yi ñu leen di gaaral benn ci xasida Serigne Touba yi xasida de la semaine alxames bu ne ci Al Mouridiyyah TV ci seen émission bi di As-Sabah. xasida bi mi ngi tudd xasida raditu anil mawla. raditu nag baat bi li muy tekki mooy maanaam nangu naa gërëm naa baatu ngërëm lay tekki waaye dafay xasida boo xam ne sëriñ bi daf ko tënke aaya alquran boo xam ne mooy juróom-ñaar fukkeelu aaya ak ñeent ci suratul nisa muy aaya bi suñ borom di wax rabbana axrijna min hadihi alqaryati alzalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. soo ko seetee it war naa mat juróom-ñaar fukki araf ak ñaar kon mën nga wax juróom-ñaar fukki bayit ak ñaar moom la xasida bi composé woo. ci yan anam ak yan jamono la sëriñ bu mag bi bindee bii la xasida. buñ delloo ci mbindi sëriñ Mad Lamin Jóob Dagana nga xam ne dañuy jàpp ne lu mu bind rek ci sëñ bi lu wér la ndax dafa nekkoon ku ko jege woon lool wax na ne xasida gi ñuy wax raditu sëriñ baa ngi ko liggéeyee ci géej gi te li ñu gën a jàpp mooy ci Maayumba la ko liggéeyee ndax tudd na gi sax turu Maayumba ci biir xasida gi. agaasani alxannaanu min kaydi man qala wa saara ka naaril xilli lii baxru Maayumba loolu day wane ne kon ci Maayumba la ko defee dafa wax ne yàlla mi nga xam ne mooy kii sopp ab jaamam te di ko dimbale xettali na ma man jaamam bi di al abdul xadim ci pexey képp koo xam ne ku ma bañoon la di ab noon te defal na ma géejug Maayumba mu mel ne ci man sawaru Ibrahima wa sawaru Ibrahima wi nga xam ne te dañ ko tàbbaloon muy sawara woo xam ne mujj na nekk di sedd bu neex waaye di jàmm ci moom itam kon wane na ne Maayumba la ko liggéeyee. buñ dee tënk contexte bi sëriñ bi nettali na ko sëñ Mad Lamin toxal ko mu wax ne dafa am benn bis mu samp ñeenti bant ci jullikaayam bi nga xam ne moo ne ci buntu néegam bi mu ne woon ci Maayumba ngir defoon ko jàkk ngir bañ ñi nga xam ne ñooy romb ci kanamam bañ di jaar ci kanamam buy julli. nee na bi ko commandant bi gisee ñëw wax ne fii jàkk xewu fi nañ dindi bant yi ñaareel ba itam dafa bëgg a influencer soldats yi gëm la leen loo xam ne bokkul ak li nga xam ne moom lañu war a gëm. ci tënk sëriñ bi nee na man werantewu ma waaye mu daal di santaane ne nañ dindi bant yi bi ñu ko maanaam buddee suñ borom jox ma ndigal ne ma kon na nga liggéey xasida mu tàmbali liggéey xasida gi di xasida raditu gi nga xam ne moom la ñuy waxtaane. nee na bi ma koy woy ba agsi ci bayit bi nga xam ne mooy juróom fukkeelu bayit bi di bayitu la hoktub salaatan maa salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba nga xam ne day julli ci yonent bi di ko ñaanal xéewal ak jàmm waaye itam di ñaan yàlla mu may ko jumaa ju yaatu. nee na bi ma tollee foofu lañ ma xamal ne li ngay ñaan may nañ la ko da nga ko gis balaa yàgg. sëñ Mad Lamin nee na gis na ko bi mu ñibbisee ndax benn mooy jumaay njaareem ji ñaareel bi mooy jumaay Tuubaa ji loola sëñ bi daal di koy firndeelaat ci beneen bayit boo xam ne nekkul ci xasida gi waaye dafa tënk maanaam muy saaqa li gayrillahu fi ma yumba maa saa qalbiya wa alal janba. yàlla dàqal na ma la naqari woon sama xol ci Maayumba te yëkkati na itam sama wàll mu ne yëkkati wàll gi wala boog li nga xam ne moo naqari woon xolam mooy buddi gi tubaab bi buddi woon bant yi loolu neexu ko ndax moo taxawoon jàkk ci moom ak jumaa ci moom waaye lii yëkkati ak wàllam mooy yëkkati soroor yi jumaay njaareem ji ak jumaay Tuubaa ji. kon mën nañu tënk daal contexte bi ci ne sëriñ bi mu nekkee ci géej gi ci biir noon yi ci Maayumba ci la liggéey xasida gi ci jamono joo xam ne mi ngi ci biiri tubaab ñoo xam ne dañ ko wër ci côté bu nekk te kenn ku nekk ci ñoom di jéem loo xam ne lu koy lor la yàlla musal ko wax na ko ci bayit woowu yàlla xettali na ma ci pexey noonu yooyu nga xam ne ñoo ma bëggoon a lor te géejug Maayumba gi mujj na nekk ci man comme sawara Ibrahima yi. ci tënk lan la xasida bi di wax. yi ma ci njëkk a jàpp mooy temu tawxiid bu kawe
day wane sëriñ bi fi tawxiidam toll woon ni mu gëmee woon boromam. ndax wane na ne malgré coono yooyu mu nekk nattu yooyu mu nekk tubaab yi ni ñu koy sonale ak ni ñu koy fitnaale xolam mësta jeng jëm ci kudul yàlla. loolu mooy li ma ci njëkk a jànge muy tawxiid bi gën a kawe ci tawxiid yi yoo xam ne sëriñ bi feeñal na ko ci xasida yi. waaye itam ñaareel ba it bokk na ci thème yi mooy wàccuwaay bi nga xam ne alquran am na ko ci sëriñ bi nga xam ne waxtu wu nekk fu mu ne ak lu mu wéet alquran lay def mu nekk wéttalam ni mu ko waxee woon ci asiru ba te boobu mi ngi ci yoonu géej gi rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashaabuhu fi lbahri hina adur feeñ ne ci biir xasida gi lu bari lu muy tudd alquran dem na sax bay wax ne sax ma kitaabuhu al azizu saara wirda téereb yàlla bu tedd bi sax mujj na nekk sama wird bi nga xam ne moom laay jëfandikoo ci biir géej gi ak feneen fu dul ci géej gi. kon bokk na ci thème yi mooy wàccuwaay bi alquran am ci moom ginnaaw tawhid ju kawe ji waaye bokk na ci itam ne xasida gi wax naa ko léegi xasida day jihaad maanaam jihaad gi mooy lan ci xalimaam parce que dafa am forme jihaad yu bari yu mu jëfandikoo mais bi ci gën a am solo surtout bi mu nekkee ci biir géej gi mooy jihaad gi mu doon jihaad ci xalimaam te mooy di xamal noonu yi fi mu nekk moom ak ñoom li ñu nekk ni mu ñàkk nekk dëgg ak ni mu leen di laaye biir pour ñu bàyyi loolu ñu gëm di bokkaale yàlla pour wéetal yàlla. loolu xam nga feeñal na ko ci bi mu taxawee ci géejug Maayomba googu di ko wax naan ko yow géej gi wéetalal sa borom te bañ a bokkaale te xam ne ñii la wër di bokkaale li ñuy bokkaale teguñu ko fenn moo tax mu bind ay xasaayid yoo xam ne da leen di laaye biir ngir ñu wéetal yàlla. bu kon bokk na ci maanaam temi xasida gi ginnaaw tawhid bu kawe boobu ak wakilu gi mu wakilu ci boromam ak wàccuwaay bi alxuraan am ci moom mooy da doon jihaad itam ci biir xasida gi jëmee ko ci noonu waaye itam ci biir xasida gi itam gis nañ ci wàccuwaay bi Touba ak Daaru Salaam am ci xolam li muy sori ak li muy nekk ci biir noonu yi mi ngi tudd Daaru Salaam defe naa tudd na ko benn yoon ci xasida gi Touba moom tudd na ko ñaari yoon ci xasida gi am na fu ñu waxee naan nawaytu huna rujua li Touba bi iznihi loolu day wane ne kon amoon na yéene ju sell ci dellusiwaat Touba ak lu tukki bi yàgg-yàgg lu metti mu ne yéene naa fii ma ne ak dellu jëm Touba ci kàttanu yàlla ak ci ndigalam waxaat ne ilaahi ila Toubaaya qudni wa salliman foofu it day wane ne Touba gi fonk na ko ndax da koo wéer ci boppam yow yàlla maa ngi ñaan nga delloo ma ci sama Touba ga nag ma wommat jëw mi ci sama Touba ga te nga musal ma fa. Daaru Salaam tudd na ko wax na ne daani ila daari salaami allati biha unaajika bi dikri allati tayyaba alqalba foofu it da nga fi dégg ne maanaam day mel ne ku wax naan yàlla woo na ma jëme ma ci Daaru Salaam ja nga xam ne ba ma fa nekkee dama fa daan déeyaale ak moom di fa tudd yàlla di fa jaamu yàlla di fa tagg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di fa defar ay nit waaye kon foofu it da nga ci dégg baatub daani jooju wax woo na ma jëme ma Daaru Salaam boobu day mel ne yàlla da koo won ne ko tukki baa ngi bëgg a jeex li ci des mooy delluwaat ci réew ma te faaw da nga dellu ci jàmm te boo delloo itam Daaru Salaam ngay wàcc yooyu itam kashfu am na ci ne ab tukkeem mi ngi jege kon daal thème yi bari na bokk na ci tawxiid ji bokk na ci wàccuwaay alxuraan bi nga xam ne am na ko ci moom bokk na ci itam jihaad gi mu doon jihaad ci biir noonu yi feeñ na ci xasida gi bokk na ci itam wàccuwaay bi Touba ak Daaru Salaam am ci xolam waaye itam ak gëm gi mu gëm rasulullah ak def gi mu ko def muy léppam mu nekk wasilaam yooyu itam feeñ na ci biir xasida gi kon xasida jihaad la waaye xasida ñaan la itam nag ñaan la ndax yooyu yëpp day ñaan yàlla mu may ko nangam ak nangam defal ko nangam ak nangam te yooyu yëpp bi mu ñëwee gis na ko gis goo xam ne gu leer naññi la. lees mën a tëye tey ci xasida gi xaal ji ko sëñ bi wooyee da cee jeexital da cee feeñ bu baax ndax booba am na lu ko metti woon loo xam ne xëy na mënu koo wax ndax booba moom yàlla maanaam digalu ko muy xuloo wala muy werante te loolu daa bokkoon ci charte yi lu ñu ko mën a def lu metti na ko muñ am na sax ne ku ko doon xulool keroog ndax wax na ne bi nga xamee ne tubaab bi ñëw na buddi bant yi am na ku ñuy wax yelli sëy koo xam ne ñëw na fonctionnaire la woon dëkkoon Ndar ñëw na di xuloog tubaab bi diggante tàkkusaan ba timis nee na bu ñu leen attewul woon kon ñu xeex waaye nag nee na diggante boobu man maa ngi bind xasida gi ginnaaw bi yelli sëy ñibbisee nag ci tënk rek ba dem Ndar ba ñëw njaareem fekk jumaa njaareem ji noppi sëñ Madu Lamin Jóob Dagana mi ma wax ni nee na fekk na ma fa sëñ bi ne ma Madu Lamin àndal ak seen gan gi ak diw sàngam mi ngeen dem mu visité jumaa ji bi mu ñëwee visité jumaa ji kaw ak suuf biteeg biir dégg nga ndeyjoor ak càmmooñ noonu la ko waxee bi mu ñëwee mu ne ko yëlli nu sama ñeent bant yi taxoon ngay xuloo ak tubaab bi demee ak sama jumaa ji mu ne ko soree loolu subhaanallah mu ne ko loolu laa jublu ci bayt bi ma jàngoon léegi saaqa li gayrillahu fi ma yumba ma saa qalbiya wa ala aljanba wa ala aljanba ji mooy irtifaatu manaari hada al jaami al mubarak muy jaami maanaam njaareem wa jaami Tuuba ne ko mooy yëkkatigu sooroor yi jumaay njaareem ak jumaay Tuuba ji kon
loolu waaw maanaam daal jaamu bu yàlla boo xam ne dafa wéetal yàlla yàlla dimbale ko nag mu wane tawxiid ju kawe ji gën a kawe ci tawxiid yi waaye wane itam ak bëggam yàlla ak bëggam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu defe naa ne képp koo xam ne yaa ngi bëgg Sëriñ Tuubaa wala nga di ko roy war ngaa góorgóorlu ci ak sellal ak nooy mën a fexe ba sa tawxiid dara du ko rax nooy mën a fexe ba sa ngëm yàlla dara du ko mën a yàq ak lu jamono metti metti ak loo nekk ci biiri noonu ak loo nekk ci biiri fitna ndax moom kat ba fitna yi gën a mettee jafe-jafe yi gën a bari la gën a wéetal boromam loolu daal yaakaar naa ma des na ko ci jàngi xëy na lu ci leerut ñu jéggal ñu ko xam ne dafa xat waaye mënoon naa gën a yaatu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh